mbok julli ci mbok talibé yi ak képp ki nga xamné yaay safo berndé ñu andat ak yeen sen émission berndé nek toujours ci série wu ramadan yi wala ki nga xamné def ko bëgg def pour liggéey aussi donc tay nak liñ leen di indil dañ leen di indil ben meal prep toujours comme liñ doon wax rek liñ doon def na lé muy ngeen gis ni amna ay affaire yu ñu dagaté ba paré mais dinañu jéma def ben soupe bu gaaw bo xamanteni mën nga ko bolé ak lula neex ñu défaralé aussi mu and ak liñuy wax kibé kibé nak dafa nek ben genre boulette bo xamanteni ñaari façon yap lay am ci bir boulette bi donc li nak mo si dem pour soupe bi dinañ soxla soupe bo xamanteni bu végétarien lay nek donc soupe de base la bo xamni lepp nga koy bolel dinañ soxla bon ku nek légume bi nga am dina soxla courgette dina soxla carotte dina soxla soble dina soxla aussi ay poivron ak gis ngeen tomate fraîche bi nga xamanteni dama ko jël daggu ko amna fi aussi oignon vert dinañ soxla aussi touti asperge muy asparagus donc mom moy pour soupe bi légui bu féké ni pour boulette bi nak liñ ci soxla mom moy dinañ soxla yap ku nek viande hachée bi nga am bon man ma ngi fi yoré toujours mélange viande hachée bu xar ak yap xar ak bu nak mom la yoré donc dinañ soxla touti ci poivron bi ak oignon vert bi dinañ soxla aussi laaj ak épices yi comme d'habitude rek ñu ngi yoré fi curcuma yoré fi herbe par exemple ñu ngi yoré thym yoré nañ fi basilic aussi ak touti kané yoré nañ fi tamit cannelle ak cumin ñu yoré fi tamit boy xol ni li bulgur wheat mom comme genre couscous la ku amul accès ci bulgur moy bulgur lañ koy waxoma légui na nga jël couscous par exemple couscous bi moy gëna gaaw fouf sax légui dinañ soxla aussi noisette ben bo am rek bon man ma ngi fi yoré bu pine nuts bo après dina xol nuñ koy waxé en français ma wax len ko ñu yoré fi aussi kané bu verte bi ma am buma dagaté mu sew ak lo xamanteni dama koy debalé encore ngeen gis feulé ma yoré farine de coco parce que ñaar yi benn bi da fay am bulgur wheat benen bi mu am farine de coco bi nga xamanteni dañ koy def pour ñi nga xamné duñu lek gluten donc duñu def rek luddul and ak yeen ci wañu wi bismillah dañuy def touti diw rek nga xamanteni ben cuillère à soupe lañuy def juste pour mëna sauter légumes yi parce que comme soupe lay défar duma bëgg di ci def diw mais li lu mu nekk soupe légumes motax donc légui sans plus tarder dañuy dem rek directement commencer sauter touti légumes donc damay défar touti soupe ni pour ngeen am une idée nu muy mel dal mais après dañ koy def ci ay ki ci ay mbouss pour wan len nu ngeen koy conserver inshallah na soupe bi mom lepp ngay defando ci bir rek mu sumbax loko yep ci bir gis ngeen ñi ngi def suñu carotte donc kumu neex nga def ci pomme de terre nga def ci aussi sa pois chiche wala leneen lu la neex man tay ji ni rek la koy defé ndax lima koy bolé ak kibé yi motax ma bu ko oyofal nonu Je vais mettre tout l'ail en poudre. Je vais mettre tout le curcuma. Donc, je vais mettre tout l'ail. Je vais mettre un antioxydant, mais je vais mettre aussi un anti-inflammatoire. Si vous avez une soupe, vous pouvez mettre def ci sa ginger ak yoyu mais comme li leg ma bolé ko ak lenen motax buguma ci def tay ji ginger bi donc curcuma bi rek mom dina bax inshallah ici la ma dal di def tout sama herbe gis ngeen légui dañuy ñëw rek dal di njuluk parce que affaire dañ koy bayyi mu togg lu yagg ku amone sa vegetable stock par exemple
wala comme supposons nga mousselon légui ñeexu moussel bi nga moussel yap wala ginar ñeexu moussel bi mën nga ko jël nga julugé ko wala gis nga légui dañ koy baye mu daldi bax ni gis nga soupe bi li kessé mo si dem après bu démé ba nga xamné paré na fim nek ni ñu daldi si def asperge comme ça du ñor ba ëpp quoi légui yow xolal li di nga ci am li nga soxla ci vitamine par exemple ci journée bi su féké ni dang ko nan aussi heureu xëd dina la dimbali tamit donc ñu daldi def ni après daldi dem wan len ni ñuy ñuñ koy conserver pour buñ ko congeler nga xamné ça boko soxla rek da ngay génné ce frigidaire daldi ñew def gis ngeen ni ma len waxone ni meal prep lañ koy def donc li ni boy hall base soupe yu bari la surtout si ramadan bi donc li ñi def moy damay jël mbous bu nek ma dal di koy annoter wax li ma si def pour lan la donc ma dal di def rek portion yi nga xamanteni mom momay togol soupe yi nga hall donc damay jël touti si tomate bi ma def ma jël si poivron yi aussi ma def wañi ci soble bi gis ngeen defar na sama mélange soupe gis nga nu mu teudé ni non la koy dougalé ci frigidaire bi nga xamné sa yu ma soxla rek damay yëkëti ben mbous bi rek jarul décongeler ni rien def ko directement ci tin bi après da di continuer donc damay yégali mbous yi après ma wan len buñu paré nu muy mel dal voilà gis ngeen suñu ki légumes yaangi ni ñu défar ba paré dagaté ko def ko ci mbous yi def ko ay portion individuelle donc ku nekk rek ni nga koy dougalé ci sa frigidaire du jël espace nga xamanteni so soxla rek da ngay génné dal di dem toggi ji gis ngeen fim nekk ni dañuy dal di def rek suñu sel def suñu levure nutritionnelle ku bëgg nga def ko ku bëggul nga bayyi voilà donc gis nga ñu bay ko mijoter ndank ndank légui nak à ce niveau instant bi su féké da nga ci doon def chickpeas muy pois chiche instant bi nga ko ci nga koy dindi ci ki bi ci boîte bi mu nek bu féké ni yu conserver nga yoré nga raxas ko ci def ko ci mais man comme duma ko ci def ni tay ni la koy bay rek ba mu xawa ki touti gëna toggu touti ba mu gëna wañé ko touti voilà gis ngeen légui fim nek ni liñuy def moy gis nga suñu bulgur bi muy bulgur wheat bi manam comme par exemple bu fekkone couscous nga yoré même étape bi may def ni rek ngay def donc dañuy jël ndox bu tang dal di ko ci def juste pour jox ko pour mu noy touti dal ñu jëm ko mélanger touti ba nga xamné mour nako ni ñu bay ko mu tok pour ay 10 minutes yoy su fekke da nga yakamti mën nga ko duggal ci sa micro-ondes wala nga tay ko gaaw rapidement wala même nga def ko ci casserole tek ko ci kaw gaz bi ak ndox bi ba mu xawa bax ni rek bu ko defé mu noy parce que après dañ koy daldi deub bolé ko ndawal li gis nga ndox bi ki bi bulgur wheat bi mu melni couscous rek day nan lepp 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 ci ndox donc damay ñew donc lima len waxul won moy dama jël genn walu cop bulgur wheat mom la défar mom moma jox li donc day turn out to be ben cop lay muju nek dal donc ndax day sakkan légi ñu daal di koy def donc ma daal di jël touti oignon vert def ci gis nga défalé ci touti poivron touti rek la ci def juste pour jox ko goût daal gis nga ma jël sama laaj bi daadi ci def ñu jël touti cumin touti rek def ci daadi jël touti curcumin bi tamit def ci pour couleur ak anti-inflammation bi anti-inflammatoire bi mu doon ma jël ci kaani bu verte bi nga xamné daggon na ko ma def ci ku bugul kani mën nga ko omettre kani bi dama saful dal c'est juste pour jox ko goût rek la
légui nak li dañ koy dal di debbu ba mu mok purer ko dal du mok rumbax mais dina wagne ko bu baakha baakha baax ba nga xamni day melni comme genre pat après ñu doora jël ndawal bi def ci voilà légui nak ma dal di ñew jël ndawal def ci biir ku nek yo yaay xol quantité bi ngay def mën nga def par exemple pour ndawal gi mën nga def quantité bi nga xamanteni mom nga def ci ki bi ci burger wheat bi wala mu upp ko touti yo yaay xol rek su fekke touti nga bëgg mën nga def touti mais man damay def même quantité que ki bi mu upp ko touti rek ñu mélanger ko yépp ci biir donc ñu ñëw def suñu ay épices tamit encore muy xorom bi ak poivre bi ak laaj bi tamit ñu def ko fi poivre baangi non ma def suñu levure nutritionnelle ma def aussi sel voilà légui nak ñu purer ko carrément def nañ ci soble tamit donc légui fim nek ni mënuñu ko won def ci début bi parce que affaire bi dafa fessone mais légui soble bi buñ ko ci défé dañ koy purer rek bay buñ ñëwaaté ak yeen nak wan len bu paré nu muy mel inshallah voilà gis ngeen bu paré ni lay mel gis nga day melni comme boulette rek buñu défarone boulette bo jëlé sa boulette jeun ak yoy défar ko mais seulement du am mburu légui li dang koy bay mu dang koy def ci sa frigidaire wala nga bay ko mu reposer wu touti bu ko défé bokoy dank do sonn dal donc légui lolou lañuy def le temps muy reposer ñu nettoyer après ñëwaat ak yeen nga xamné buñu ñëwé rek dañ leen di won ñuy défaré boulette yi et puis tamit dinañu commencer défar farce bi nga xamné mom moy dem ci biir boulette bi ci bopam inshallah voilà gis ngeen bu paré ni lay mel gis nga day melni comme boulette rek buñu défarone boulette bo jëlé sa boulette jeun ak yoy défar ko mais seulement du am mburu légui li dang koy bay mu dang koy def ci sa frigidaire wala nga bay ko mu reposer wu touti bu ko défé bokoy dank do sonn dal donc légui lolou lañuy def le temps muy reposer ñu nettoyer après ñëwaat ak yeen nga xamné buñu ñëwé rek dañ leen di won ñuy défaré boulette yi et puis tamit dinañu commencer défar farce bi nga xamné mom moy dem ci biir boulette bi ci bopam inshallah wa gis ngeen légui dañuy défar farce bi nga xamné mom lañuy def ci biir yapp biñu debbon bi sank ak couscous bi wala burger donc damay def touti diw dama soxla rek lumay sauté wé ki bi soble yek yoy parce que yapp bi dina am diw mom aussi bismillah ma def ko dali def sama herbe gis nga ma defale ci cumin bi ma dessalone bi sank def ci aussi sama cannelle bi ñu jëlone bi sank def ci aussi curcuma dañ ci def laaj tamit voilà dama ci def touti sel pour guéné jus naturel bi nga xamné mo nek ci ki bi soble bi donc légui ñu def suñu viande hachée ci ki bi ci tin bi donc dañ koy tojeté comme niñ défarone yenen dañ koy tass dal comme ça du togg dal di nek ben lum voilà gis ngeen suñu ki bi viande hachée bi yépp togg nañ ko ba mu paré fim nek ni amatul gis nga ndox bi yépp deñ na
Donc légui à ce niveau si lañuy def suñu pine nuts. Donc pine nuts yi ku nek li nga am su fekke ni cashew ki ñu koy waxé acajou wala dakal muy liñuy wax ndamaras nga def ko bu fekke da nga am allergie ci ben noir rek mën nga ko omettre té du yakh dara ci sa goût donc kiou traditionnel bi ni lay mel du am ay poivron yoyu man mais man xam ngeen ma sama togu no def fuma ci mëna seurexelé lu am légumes rek dama koy def donc dañ koy jël mélanger ko ni suñu paré dal di koy def ci récipient rapidement donc def ko sulo nexe mën nga sauté na ki noyé ni mën nga ko sauté ba mu xawa ki doré nga dor ko def ci sa tin mais man bon c'est pas grave quoi mën na ko def ni rek directement comme ça mu wañi len ben étape encore donc fimné ni affaire yi paré na légui liñuy def moy dañuy dal di fay suñu gaz bay ko mu sedd le temps ñuy nettoyer ak yoy après ñeu commencer dank boulette yi ci bopom ngeen gis nuñ koy défaré inshallah wa gis ngeen affaire yi commencé nañ ko ki fim nek ni commencé nañ ko former donc dinañ len wan nuñ koy défé gis nga nak li motax ma sol gaay am jiriñ parce que sinon tay sama loxo bi yef da doon jaune la lay wax ni anyway xara ñu wan len ko gis nga dañuy jël affaire yi def ko comme genre boulette ni nga dank ko après bon ki ko bo mu xaw melni lu oval touti nga def genre trou ni ci bir quoi donc légui nga koy djema agrandir au fur et à mesure ngay dem ngay pousse rebord yi gis nga muy gëna yaatu ngay pousse rebord yi muy gëna yaatu gis nga bo defé ba am ben profondeur ak épaisseur bi nga soxla aussi nga xamni yaatu na ba nga xamni mën nga ci def ndawal gi légui nak ñu dal di jël ma wan len gis nga suñu liñu togon ni mi ngi ni ndawal giñ togon ni té mu am noix yi nonu yo yaay xor rek da ngay def lo xamanteni après diñ ko mëna tejj donc jarul muy bëri nga ci def excessivement nonu donc gis nga ma dal di jël côté rabattre ko yépp ba mu ñëw ci digg bi nga xamni daf koy tejj xam nga tejjuna ni légui su fekke dafa commencer collé ci sa loxo da ngay wut ben récipient nga def ci ndox nga si toyal sa loxo de temps en temps gis nga mom lay def ni ñaar yépp bu ko défé affaire yi du collé tellement ci ki bi ci sama loxo légui nak suma défé ni ma commencer diko continuer rouler ni sama loxo da pour jox ko ben forme bu ovale parce que non lañuy xamé ki bé gis nga jox ko forme bu oblong gis nga ni ma def bi bu ak bi bu paré nga dal di koy tek gis nga voilà gis ngeen fim nek ni benen pat bi nga xamni dañ koy défar té duñ ci bolé couscous bi mom lay def ni donc gis nga changé wu ma du tout sama pot bi sama ki bi mixeur bi donc dama ci def ndawal gis nga ma def ci kané bi donc dal di ñew def tamit ki sama laaj ak sama ay safsafal donc duma ci def lu bari parce que bu len faté farine de coco dafa mëna sakan donc ñaari kuddu yu ndaw rek la ci def bama def ñet voilà dina ma wara mëna xétali la yaakar mom tamit ñu ñëw commencer kiko dank ko comme ça ngeen gis momi tamit niñ koy défaré inshallah ok voilà gis ngeen légui biñu défaron bi té nga xamanteni defuñu ci couscous bi wala burger wheat bi mo nek ni nga xamanteni mom dañ ci def ñetti kuddu coco farine de coco bi donc gis nga mom tamit comme benen bi rek lay mel légui bu ko défé dañu def boule bi ni donc dal di koy jël gis nga mom tamit fexé ba am trou bi nonu mom boy xol sax mom mo gëna nexa défar benen bi parce que xam nga coco mom day farine coco bi da fay nan ki lepp lu nga xamni mo ci toy muy humidité bi ci nek yépp daf koy jël donc lool nonu dina la dimbali quelque part
gis nga ni ñu daal ci def liñu suñu ké bi suñu staffing bi muy farce bi ñu défaron bi. Donc même farce bi rek la utiliser aussi parce que bobu amul won dara lo xamni ku amul gluten ak yoy mënu ko lek. Donc li ni mo nek ni gis nga dañ koy tej mom aussi dal di koy former mom tamit comme niñ defone yenen yi gis nga sama loxo ngi commencé coller mang koy toyal légui kumu neex nak bo paré su la nexé nga saf ko wala nga duggal ko ci four bi mais jappal ni bokoy saf mom saf bu gaaw lay don dal donc li du lo xamanteni dang koy lek chaque jour peut-être donc ben yone bi du don problème pour nga saf ko voilà gis ngeen. Kon nak mbokk julit yi mbokk talibé ak képp kuy safo berndé rek sen émission mi ngi won ni tay ñu indi len non nak food meal prep yi nga xamanteni dañ leen défal won pour boy défar soup ak yoyu donc mu ngi ni ñu dag légumes yi dal di koy def ci mbuss yi nga xamni dañ koy duggal après ci congélateur bi sa boko bëggé togg rek da ngay génné li nga soxla nga dal di togg donc dañ ko def par individuel portion individuelle donc nga xamni par ben mbuss ngay génné ñi bolé won ko ak kibé bi nga xamni mom lañuy bolel ak suma fekke dama def soupe végétarienne donc soupe bi amul yap amul len légumes kessé la li tax ma def lolou moy kibé bi makoy bolel parce que sinon rek da fay nara riche ba mu upp dal donc kibé bi mu nekkone mélange viande de d'agneau ak viande de bœuf bobu nak dañ ko jël mixé len won après dal di koy bolé ak ce couscous wala bulgur wheat bo ci am rek nga utiliser ko ñu dal di koy xoj après dal di koy wal ak touti yap donc dal di jël benen yap bi dal di koy togg mom mo nek li nga xamanteni mom lañ koy enfourer mu nek stuffing bi donc loolu lañu def ci bir donc dafa nek yap sur yap moy loolu motax defuma ci soupe bi yap donc benen soupe bi ngeen gis fi nak nga xamni dafa crème mom même soupe bi la jël ma dal di koy def ci sama blender dal di koy blend mu jox ma benen façon soupe donc ci même soupe biñ togg bi am nañ ci yenen ñaari xéetu soupe tay nak mom émission bi mom dama ko don def mais sama xol bi dafa xawa soré nak lolu parce que tay émission bi mang koy jaglél sam papa parce que kibé dafa nek lo xamni daf ko bëgg lolu makoy ñaanal mok sama yaay yal na len yalla may fan wu gudd bay len ci siñu kanam ay at yu bare ñu tok ba sen setat yi di len defaral ñom sen bop kibé donc papa dal vraiment tay mom limay togg yep dama ci am contenté mais amalé ci en même temps xam nga nakar ndax sorenté bi dal motax donc ma ngi ñaan yalla rek yalla woné la ñu wat ci jam ak salam bientôt inshallah di len wax émission bi aussi diko jox sama sister mu nek soxna Marietou bu saveur planétaire mom tamit ñu koy may jox ki bi recette bi tamit ñu ko koy may xol len chaîneam saveur planétaire parce que mom tamit day def ay xéetu bax yu graw yo xamanteni dal mu ngi fofu dal bu ngeen demé visiter ko du ngeen ko reccu tamit donc di jox ñepp ñi nga xamanteni ñom ñoy safo bernde suñu wa keur ñom ummi ñom biran ñom ndey lalla ñom pap ñom eumadi fatéwma kenn dal ak seen jarbat yek yep di jox aline sin mi nga xamanteni nak tayji mom mo nekkone tay ci caméra bi ak sama borom keur mi nga xamni tayji mom mo waron nek sama gan nak mais dafa dem ba dernière minute rek dal di may ki xam nga fossé diko jox aussi sama sister bo xamanteni dafa dieu ci man mu manam dafa cher ci man mu nek sister velve ak ay domam tamit ñom ñi nga xamni ñom ño nek fi di len jox ñom ñepp recette bi xamna ni mom du xam limay wax ni mais en tout cas su déggé turam dina comprendre bu baax li ñuy wax ni vraiment di len souhaiter di len wax ni vraiment essayer len ki recette yi neex nañu lolu machallah benen yeuf bi nga xamni dama ko bëggoon mentionné motax ma tek fi plat bi ni li moy kibé yi nga xamanteni ñoruñu gis nga yi ni nima ko tégué ni individuellement
non la koy démé dougal damay dal di tek papier sulfurisé wala mbour ci kawam dougal ko ci congélateur bi gis nga numu nekké individuellement suma ko congelé ba mu waw après dama koy jël def ko ci ay mbous donc mën na nek ziplock wala mbous yi ñi def jaayé ndox yi nonu Sénégal wala mbous bo am rek wala même récipient bo xamné amna couvert nga tek ko même bo len superposé du tax ñu collenté parce que dañ ko congeler individuellement même chose lañuy def bu fekkone ni nem lañu bëgg congeler parce que ñu bari ñu ma doon laaj bu fekke nem yi boko bëggé congeler man duba blanchir sama nem buma koy congeler damay préférer buma ko défaré nonu kessé parce que daf may wañi liggéey daf may gagnélo aussi du temps damay leen di jël tek leen ni individuellement mom ñom tamit daldi lal soit ma jëlat benen papier wala mbous def ko ci kawam dougal ko ci congélateur bi ba nga xamné paré nañu ñom ñëpp congélé nañu après ma jël leen di leen jël ben par ben def ci mbous yi di leen téglé parce que buñu congélé rek même bo leen téglé duñu collenté jamais différence ki bi nak truc bi muy astuce bi moy bo démé ba nga xamné légui dara dessul luddul togg ko bu ko génné muy décongeler su féké da nga bëgg décongeler rek il faut nga ték lén fo xamanténi dañuy séparé wu mais sinon mën nga ko jëlé from à partir de congélateur bi def ko directement ci diw bi té dara du ci nek bu féké dang koy saaf même chose la li aussi mom la bëggon sandi walé di lén jaajeufal comme niñ ko tam di défé rek di lén wax vraiment merci si and bi ngén di and ak ñun comme li ngén ko tam défé sa su né ñu ngi lén di gis di lén wax toujours bu lén faté di aimé vidéo yi di ko partager di lén jox dig dajé ba benen yoon di lén wax assalamu alaykum wa rahmatullah